Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbok téléspectateurs yi nga xamni dañu baxo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV dal len ak jam yami nga xamni itam da nga baxo di top programme ken bugul TV fo meuna nek rek ci aduna fekk na la fa dalal la samay ñaari loxo bi delu ci wat nak benen yoon ci njariñ askan wi te moy waxtaan wi ñuy sekk ak ken bugul mu cheikh sayyid mohammed mustafa si al maktoum ken bugul sa su ngeen janok mom rek xamni xam xam dina gennati xel bu sel dina gennati xol bu yaatu itam lañuy gis ci mom fasati nañu yene jaarati fanu dan jaar bu nexe suñu borom serigne bi ma ngi lay nuyu nga nuyu ak askan wi serigne bi ma ngi lay nuyu di la ziyara di la ñaanal ngonu jamm ci katlu suñu borom jerejeef jerejeef may itam ma ngi lay ñaanal ngonu jamm te yaakar na ni ñi lay sétane itam ñi ngi la koy ñaanal serigne bi tay dafa am luma bëgg ñu njalbenoko daw ci 2020 bi nit ñi dañu la doon yem ci say démarche ak budget bi ngay dégager ci patch mi ak loolu lepp nga wax ni ci 2% rek nga tollu te ay millions yu bari bari la ku ne gis na mbolo mi nga xamni mo doon dajé ci buntu kër gi jappandal yi nga doon def ci famille ak xéti nimbal yi nga xamni def nga ko yépp bi at mi jéxé nit ñi ci sen sétlu bop ñu ni ki dal yeyona ñu tuddé ko l'homme de l'année ndax jaloré yi mu def ci at mi biñu duggé ci 2021 bi nga ni ma footiyu ren nak dama bëgg tek 4% yu bare bari dina ko renforcer wolof nak dafa wax ni cin bu namé neex bu baxé xéñ wayé damay wax ni yow sey mbir yamul rek ci xéñ ndax ku ci nek sedd nga ko bis ki la jox ndek li doy nak so la né añ baangi ñew nga war ko gëm ndax at mi demagul fenn wër ak nangam rek lañu wéso gum wayé dama gis li nga génné gum ci alal ngir walu pat mi dafa jéggi dayo lol ndax man xamna ni ñaar fukki million yi tekna serigne bi lu waral ngay investir alal ju toll non ci walu fajj wa xam nga waxna la fajj mom dafa metti ndax sumu joomu sax deg ngeen fan yi ci ginaaw may wax njabo dina len wax du yu kumay ñaanal rek nima ñaanal yalla ma bayyi fajj ba bokk bi dima wax ne ma xamna de morceau yu rouge son rouge dinañ bari trop ci carte yi kon onako yalla xamna na ciona gi ma ci daj ñaanumu yalla ëlëk si malik wala mam sax kën di faj mukk ci addu bu naré jël relé sax ma tat ma bolé ak affaire mais faj mom gëmu ñoom ñu yaat ëlëk ciona gi ci daj gi ci nekk ñaanumu yalla ñu daj ciona gogu té ñewon ta na leen lool waye xam nga faj jarna sant yalla ndax alquran day wax ne awfu bi ahdi ufi bi ahdi wa iyyaya fara'budu aduna lu meuna nek da nga wara am ci aduna am al-akhirah mais bu fekke da ngay liggen gi aduna rek jarotu ko faaw nga bay xel ne dunya cheikh la waye al-akhirah ni cheikh la te ñom ñaar dañu relevant cheikh bu ndek bi nak moy aduna ginaaw cheikham fele la te fele nak mom amul sak pexe xana da ngay ji ba nopi kay dem bayyi wala bayyi ba nopi dem utiliser ko fele kon fat yow mi kay def faaw nga ndar kep yi mudi mandu mudi njub mudi sincère dañ la ko xam xam bu wer ko ma xam xam bu mbedd de ndax bu ne xam xam bu mbedd nit sax man la yot ben sunguf li ci sak pexe ndam ci juddu mais ben sungu bi barke man ci judd wala lamb mu barkel waye bes man nga dajek borom xam xam bu ñun bu bolé ko la ci temps bu gatt motax ñu lay wax ne ben calé ubut lamb ci kaw lool nak faaw nga am moyen luy tax nga maîtriser sarax xaw wax ku ñu xew yi su fekke mu ñu lako xam serigne da fay poser problème ndax so xolé mois de janvier février lima genn ci bidde sarax 24 millions tek da barke cheikh sayyid mohammed mustafa ci entre lan ak lan fas nak gilem mbam berkelle ba ci goloy ndax xam na ne 2021 at bu metti lay nek bu de walu bekor at bu metti lay nek bo amé bashira xam nga li xew lan na mais bekor sokay gis muy ñew war nga wajal sa bop ndax yusuf alayhi salam bi mi firi firi wu genti gi ci nagui
yalla wonal nako fi décor bi dem motax mu joxon len mise en garde na len même bu gene utiliser sax mouti manam li mour dugub bi atum ren bu len ko sanni ndax jur gi dañ ko jëfëndiko motax 2021 bi mënul nek at bu yomb bu la yalla denké gis ngay gis xam nga li xam da fay met faw yowit bu la yalla joxe yenn ndomba tanki nga wajjal sa bop wajjal sa njabot japp na ni covid la nek n'est-ce pas entreprise bi wañu seeni employé ñaata employé la yokka ci digënté takku na lool actuellement li circuler sur le terrain ak di ci kër gi yépp solen bu la ñi dem ci 134 personnes barki cheikh seydou mohamed 134 personnes ngay employé yo xamé ma lay defay salaire par mois serigne bi lolou xam xamu key bi dafa mbedd dafa meuna jox ni faw bass bi deuguer quand même hein kon nit lu ne dafa am lu ko jaar motax faj bi daf ma jaral tedd ci aduna tedd ci alakhirah ndax budé pour liguey rek pour ëlëk duggu aljanna jaral duggu liguey li tax ëlëk ñey recevoir bir aljanna nga bok ci wala ñey servir ëlëk nga man ci bok ndax suñu borom bari na yermane waye amna lo xamne nak faw nit ci liguey ko ngir man ko gagne motax njub dafa xew mandu dafa xew yermane dafa xew waye jubadi yeb dañ ci wara jog njubadi daf ci wara jog fen daf ci wara jog wor daf ci wara jog xayan ko deg serer xayan ko deg serer jerejef kon nak yeen ñi nga xamni yeenay suivre ken bëggul bu serigne mustapha si def na ay leral yu am solo ci laaj bobu ñuko laaj légui nak serigne bi ma bëgg nga ñëw ci walu sarax ndax ku ne gis na mom itam doole ji nga xamni mom nga ci def danaka neew na luma fi ñëw te gisuma mala bu bes ci kër gi waxna ni liko dalé ci pison ci ginar ci beuyek xarak nak fas gilem tay ma ngi fekk ci kër gi lu nga xamni yaakarna ni tay la kay dooro gis muy berkelé deg rek la ci amone te xamna ni bari na ci morom dafa melni jamono bu nek ak limuy laaj ba xam nga ni 2021 waxuma pour lu titel nit ñi de ndax man doxuma ci façon yoy waye bép doomu adama bu gëm limay wax na baye xel sarax nekul at mo xamne ay calcul mo ci genné ni wala ay door martu budé yaw muy fajj bo amut lu leer boy ba nga tok japp sa bop budé yaw muy fajj mitrité wo sarax boy ba nga xam sa bop at muy metti lay nek mais sunu la at muy metti mais xolal alarba be jall ci gina waxna la li fi jaar ci ngelaw mise en garde la ndax deuxième soldat bi judduna neneen vaccin yi axé na fi pour lan la covid mais vaccin yalla ñoo pour puissance sen vaccin yi salli salatan tuna jina biha abadan mawdu teunk na lepp vaccin yalla mo upp doole vaccin nit mu dox yow mi yeb di sonal lu ñu ragal tay nit ñi diabète cancer hépatique wala bank ñak xaliss ku ci def rek xamu do fo jëm mais yi nit duko jox nit yalla kay jox nit mais yalla dafa am procédure bu mu lay jaarale parce que limi jox nit du lako jox direct lox ak lox da na la jogol nga def ci djégu setti doomi borom bammel bi exemple lay joxe parce que wa isha sa'alahi badi ani kharibu fa inni ujibu dakhwata dahi isa da'ani falyastajibu ci yow mi ko gëm ñaan kenn du ci forcer nit mo da sarax pour nga man ci investir yenn ni faaw nga xam doole sarax lu mu laaj serigne amna yo xamne ay biscuit gi sow yu ci genn nit ki de han wala ray ay xar rek serigne bi laaj xari jaamu rek dajale saako soble ak saako pomme terre di sandi rek ak di fruit yoy doxul de ku len laaj xalu sarax lank len bu len ko envoyer moy won nañ ma mere ci mo fu ku ci am loy maye bu ko maye ben fat ken nay ken dugul nay ken nañ ci bokk yeen ku ci am loy maye may ko say mbokk bay ci saw yow tank ku am loy maye bul ma may mayel say mbokk way fajj ker bu len laaj xalu sax yo ne la ma defal sax lank len bu len ko envoyer xayan ku deg serer ma sha Allah xayan ku deg serer kon nak mbokk telespectateur yi ba legi yeen ngi jakarlo ak ken bu gul bu cheikh seyd mohammed al mustafa si al maktoum
waxna len émission yi ngeen ni suivre ci Mourchid TV sa yu len rawé rek bu ngeen démé ci chaîne am bi di ken Google TV da ko fa fekk sëriñ bi bu ñu joggé ci walu sarax dama bëgg nga ñëw ci walu listixara ndax ku ne gis na résultat yi ngi ci def damay faral di wax ni sa listixara man na ko misal ci jant ndax sa bu fënké rek du bayyi ben leunt yow la gis ngay dajalé lu ëpp téméri bop ku ci nekk nga jox résultat ci walu listixara bu mu ci ayib sëriñ bi dëgg dëgg loolu secret bi lan la wa xam nga il faut ñu firi batu listixara ta modi tanal lol sa borom mu tanal la ligël listixara ak set bokut listixara waxul na la da ngay jël taux bi nga soxla bo nekké 1 giga man nga am 2 personnes wala 5 personnes bu fekké sa taux dafa nem ci 4 giga amna taux bo wara jël bo démé ci 16 giga amna taux bo wara jël mais amna fo xamné fa la plafoné man nga jël ben nit ñaari nit am contrat de bulaire ci kaw bu la khalima jangale nak mais listixara ak set ya beaucoup de différence mais man nak dafa am buma contour ndax dama japp ne nit malade warul ñew ci yow indi tawat yow bi sa priorité moy jox ko sarax bi trouver solution fixel ko rendez-vous jox résultat yi mu dem yono parce que temps bi dafa xat te ni ñoomu ñu jot mais bu fekke malade da fay ñew ci yow tawat la tawatam wala nit ci yow indi la soxla nga nan ka moytul ma nit ku wex ka moytul ma goro bi ci kër gi moytul ma sa wuju bi ci kër gi moytul ma ki ngay dajek da ngay dem ba mujj gi xelu nit ci ngay déstabiliser mais mom mi koy nangu mo togn bopam ah serigne bi ndax itam bes do setal nit nga gis ni yoyu dafa bok ci liko galankor mo xam goro yi la wuju yi wala bok ñu ni mel fa mais xam nga yow mi set xam nga man sumay def contrat ni duma da nga ma gis ma yoré pétaw da nga gis ma yor cruz tang dong lay yett neexal ko parce que waxtu wona xamna limi laj sarax suma xasse té yett boy dugg ci kër gi da xamna soxla lan la duruma nit di ma wax bo na dugg tek sa tank rek fa ci kër gi yépp dak samp yang ko wër samp yi ay caméra surveillant la balay nit ki ñew jox na la contrat ni parce que da nga installer sa kër ay caméra surveillant ba paré am données sa biir téléphone même bo défé déplacement da nga am yene données sa téléphone mais pourquoi pas nit man ko te yalla mënu ko il faut ñu xam na xam xam magna fu niveau technologie ag rek xam xam ag la fa fu scientifique ag rek xam xam ag la fa ci kaw nak yow mi nga xamne nit la jangal faaw nga gëm sa borom parce que na amna xam xam yo xamne bu ko nit di jangal nit même bu dé dom bi nga jur do ko jox parce que ëlë ngay sor dom man na mag xalam la man na mag du moyu la so baba fo jëm fo jëm da ngay sak pexel motax entre l'istikhara ak set bokku ñu man bima amal importance dox ma lan moy soxla yi li moy soxla bi laaj na samay mbokk ñu ma neeku na genn sarax sangam sarax sangam sarax sangam sarax yi gëna bari lu mu la jox du wétu ñet sarax sa ci biir ñet sarax ñet fan la lay appal bu ko wétu mëna donné essence sarax ba yaqul ci biir ñet fan bu nit ke genné sarax bi soxla bu mu teuh teuh ci quatre nay jangaro nay lu ne suma dogo du wésu fukki minute ci quatre so borom parce que momi jabuma lu leer lamay jox yabuma parce que parfois nak matante am ma utiliser hizbul wax ni sen kaw xex bi metti lol dernier minute ñoo delu ginaaw ne ma defal ñima sak pexé parce que amna yo xamne yalla sax duko jox bu xat fa ngu nekkat benen nit man ag ci yene tay so gisee ñu jël sampu barkel yi diko raxas mais amna sangat yo ci am bokay lal di dof ngay def sanu say sagar parce que sa bop atanuko ndax luñ koy tuddé doomu fas ak mbam non la ko wolof di tuddé barkel doomu fas ak mbam mais non la amé ndab yo xamné tamit bu ko nit di lal tedd ba faw té boudé walu sécurité wala karangé daf ti faraté kilifa guna am ko ci kërëm mais est ce que ñepp la seen loxo jox seen dinaaw parce que ki 900 000 mayu lako sëriñ bi kan moy jël ben gatt def ci 900 000 ci sampu sa biir kër rek ak fi jamono toll il faut ñu waxante dëgg quand même
da la koy jaral wala li nga tok deuguer mais ku meuna xey neena la fajj bi tollu 200 bop so pare meuna doxey say soxna war nga xamne liko teelu tiaxan mais motax sarax nit ki da ko wara xam dama fi am barki dembu ben soxna bo xamne mi ngi jugo togo mune def na ay semaine ci Allah bi ndeysane mune sangam da ko du moyu lu tollu juroom benni at mu commencé na ma jaar na serigne sangam manako arrête on amuluma benn njariñ dama jox liste serigne ci ka jaar luma wërna man dama essuwé ci yow lan moma wërna man dama essuwé ci yow et puis ngamay jox liste bi nga jaar man am jariñ na man waxma li sa soxla ma sak fexi li moy sama soxla damay def jatt ñu waxum ut balu tanks tout tanks yi ndaw yi 9 bal dong bal bu nako bol ak ben groupe bu wex musse dilako ay xalé ci même jour la def sarax bi même pas 24 heures sang bi def nako transfert xaliss bu xey lan demé na serigne bi djegal ma bi lay sukku na sa kaw sa kanam yes na sa kanam manako man elefu jamour la aw mako dul cheikh sayyidima amadou moustapha waye pour wax la nela sarax soko xamou da ngay tey nit man la jox saraxou legui na la def ko 35 secondes do nay changer te yegul xew parce que petta wala fal petta jox na la mais lim la jox deug la mais ndax bu do nay changer man la ko waxat mun lu ko jox cruise man la jox contre andi ndax li ñam ci ngeraw la joge bu do nay changer mun lu ko joxat nena faw nga am rawhan bu équilibre am demi sélectionneur bu gaaw mais momit moment bu né doone yi mu soxla day bëgg ñuy yéssal xaral yi nekk ci kawam so xolé tay ay année 2000 et quelques 2002 2003 yeen façon téléphone ñofi nekkon ha yeen téléphone fi nekkon duma tuddu ay marque ndax bëgguma toj mais bi nga ñëw ba 2021 doone yi changé n'est-ce pas ou changé wul mais pourquoi pas nga bak na yow da ngay nek fatkat ben domaine bi ngay sété depuis 2010 ba 2021 moy continue munu nek mais kon ki ñew mo wara ubbi xelam xamna li munu nek mais muno gis doomu borom bammel bi deful ay atti fat mbedd yi fess del hein contre rendu tok mëna def 3 mois 4 mois munu am contre rendu té ko na ci té kay mu defal transfert xaliss nga ko bul mako defal parce que duma lek ak gor mais li fi dajé ci liguey santé nako sama nday way santé nako borom bammel bi santé ko cheikh sayyidima abdou moustapha mais waxna nit ñi len même nit ki ku mëna nek man ngay fajj du jox résultat té do gis dara man ngay sét di gis té mëno la lo yalla naw lool nak faaw nit ñi man ko xam xayan ku dégg sérir jërëjëf xayan ku dégg sérir sérigne bi man dal dafa am luma xaway yem touti ndax man lima daan gis ci ay sarax moy dañ nan la saraxel gatt sucre wala ñu ni la gros bu wex mba bu xonku mba sondel wala xéetu sarax yu mel nonu dal waye yow nit dina ñew ci yow lég lég nga diko génné lo ay saraxu tank sak ay ballon yu ni mel man dal lolu sérigne bi yem na ma wa mi ñala wéri ñaata wér la fukki wér ak ñaar la fukki wér ak ñaar la tangor da fay ñew sedd da fay ñew ngelaw da fay ñew waxtu wu nek amna lu mu laaj mi ñala ki maîtriser xara la jamono yi mais da fay chanter doné ndax bu ñëk farax ya nga xamoon gënël lu wéx gënël gro bu xonk ak bu wéx gënël kayit papier blanc mais doné yi changer nañ bu yag légui c'est que lui amatu fi il faut rawani dundat benen dundu mais yow la sa mam dan dundé dundé toku tay ndax dan dundé mbumu ci xat hein mbumu béref en que toñ barki dem ben soxna uy wax sama dom bi sey rek la ko sante ak xal bi kat ak yuxu bi mom soxna bi lay wax dé waaw man domu wolof la xawma lu lu bax manako domu wolof ban façon lang la manako 130 francs nat lan kay wax ci wolof munu ma ha manok lima la deg nako 130 francs ñaata lañ koy franc patte ci wolof ñaata la ci wolof
mudi moy ñeen fuk ak ben manako ha suñu jëjëlé ma diga dolox wolof da man xalé bi 130 defana ñaata lañ koy firé ci wolof mu ma xawmu ko dé man aduna yakuna pour xam né lepp nga changer tay mais yow sa mam dandu né mbumu ci xat tay xalé bo tajal mbumu ci xat duko lak duko lek fi la koy baye dem nga bëgg sarax bi dan flambal sa mam déplaabal ci xalé bi ba lek mu lek parce que sa mam lako falon xam xamu jamono la mais c'est qu'il y a une différence yow mi ñëwaat tok ci bank bi war nga yéss la def nekkon mais boudé li fi sa mam bayiwon dong mo fi nek mais jërul fajj bi borom bambe bi jogon fekk fi ma tok duma défar sama jékkay jamais parce que lim fi bawon yokuna ci lenen ak lenen lu ci bokul won ci sama jommi bop ak sama barki ci lifa waxt amul luy dox ci aduna lu wuro nek sax amul mais faaw nga xamné waxtu wu ne li la tax laaj li bay laaj bayil bay dem def ko li xar laaj nako xar def ma ngi ci am benn wolde kilifa bo xamné mi ngi ci état bi fi barki demu ñay rek matul sax ñett fan ñett fan barke cheikh seydou abdou moustapha mo am benn jangoro bu may taw bu ko sonal lol way ndax amna ci wolde yu bax munuma déplacer ba pour manama ko man duma déplacer wu de légi numay def pour am contrande bi manako som tan ngay dougal ma xol ma vérité bu ndax bay baye souma légui mo am mara yow sa loxo bi tang na de manako man fajj bi ay million la may fay man fajj fo wuma ci de dang may fay piri ma sak pexé ba paré né la ndam nekul sama loxo ci loxo yalla la nek ñu wax lér na wala lérul dang may fay piri la ko wax dé ma sak pexé sama paré né la ndam nekul sama loxo ci loxo yalla sama borom la nek parce que manako li tax ngeen man ma yobbu fenn fi yeb yalla jox namako budé tiranga yalla jox namako budé ay villa yalla jox namako budé ay voiture yalla jox namako kon yene ma soxla mu mo ndax meuna duggal som tan mu dess tan manako kas kas ndax li ngeen yeen population bi su ngeen ñewé ci man da ngeen fay bor bi hein li ngeen yeen population bi bu ngeen ñewé da ngeen fay bor bi munuma envoyé na la son bi graw lu problème mané baxna ma def sangam ñuma waxul ut mbam bu ñuul bu jigen mbam bu ñuul la wax bu jigen nako sarax tonni katu mbali ko xamné mi ngi rang mbat benen mbam ñi tonni mbali ci al ki dañuy yor sareti mbam ñuma nako sarax mo wax nako genn sarax sangam bi munum mom kessé munako demal nga genn ko mu xey suba dama neexul bu neexul way do nit yow mi li Moustapha si def ci wax loko de manoko jerejeuf bi am important moy sa bu se beur xonke ma sakala fexe waye kenn du cheikh seydou mohammedou moustapha billahi moy gor garmi la sang la yalla dund at yu bari lol waye jinni atak ak kum am yalla raw ndax ci barke motax kenn munu ñu déstabiliser la ci barke motax suñu principe kenn munu ko dindi xayam ko deg sereene jërëjëf xayam ku dégg sérër mbokk téléspectateurs yi ba légui yéen ngi jakarlo ak ken bu gul bu cheikh seyd mohammed moustapha si waxna len mi ngi fi ci tablette tiwawan ci poste tiaroy numéro yoy ngay seen ci souf écran bi sa bo ci woté rek di nga jot ken ci ndawam mu tek la ci yoon yu lèr ma sha Allah xam nga ni tam mardi jeudi ak samedi bu 9h joté ba midi ci la ken bu gul di sét dimanche nak mom bisu patch la 9h ci suba ba takusan ken bu gul mi ngi jamarlo ak tawati soxla yi ak jafé jafé yi aduna yi nga xamni dafa juk ngir indi ci safara serigne bi muy bax nak lek lek ñuy fatali règlement yi nga xamni mom lañu teural fi ci daara ji ndax itam amna ño xamni bëgguñu joom waye dañ dul xam ndax do mëna ñëwaat ci léral yoy wa xam nga bari na ñuy ñëw di jël carton jaune carton rouge mais serigne bima commencé joxé carton jaune légui ba légui mi bëgg def ay at dé carton jaune et rouge mi bëgg def ay at ta adana ñi ëpp ñukoy jël suñu mbokk soxna yi la wala suñu mbokk yi nga xam dañu juggé bitim rew xam nga man serigne bi ka nekk Canada ki nekk Belgique ki nekk ginaaw ray gi la yemalé ñepp hadama xawa moy seen mam bo ñëwé ci rang ba ngay dem tok dag tiké dem ñu enregistré na nga dem sal ci bit tok xaar sal fa ngay dem xaar amna équipe bo ra ñëw jox la règlement yi ci bir kër gi té ñom dañ lay wax la so xaté dugg ci bir kër gi neeg ñaar la la mara de laaj duma la laaj fa nga joge ndax xamna fi nga joge bin adresse bi lire nako
duma laaj yaay no tuddu parce que gis na tour bi lan mo doon soxla yi rek lay laaj baat bu gatt lan mo doon soxla yi dama ñew pour soxla ndimbal wala aide man la waxtu waxtu aide waxtu ndimbal dama nga bind keuyit nga bayiko ci buntu keur ñey seen wërseuk da doon ko ñew jël ndax lolu ñepp ci bokk yam njabotu cheikh seydima abdou moustapha njabotu mam cheikhul khadim ak njabotu mam boukou ñoo ci yam bu joxe xassa jot garami la ci dama joxe rek dem soyal waye buma waré fajj buma xamati ndax ki may wax limi wax la lay deug su baba li may laaj moy lan moy soxla yi ah li ak li kat moy samay soxla ma tey sama yett laaj samay mbokki bop ñu ma soxla bi diiw am sangam ak sangam moy saraxam sangam ak sangam moy saraxam bi naka jox li bi naka jox li bi naka jox li su ko genné jox ko tiké sangam mu moy ndab biñ kay valider mu war ko songo tiké bobu dama la kay jox nga dem ci buntu ba nga genn ci biti ñom ñu am fu na yabal fofu so démé ki lay enregistrer ñaar la lay laaj moy tiké biñ la jox ndab sangam bi montant bi temps la yaangi dégam montant bi temps la bu féké am nga lo duggal ci ndab bi mun la laaj lan la ndax dafa am lo ci duggal pour ñu enregistrer ndab bi nga né waaw wala dét bu na yoruma dara mu bind ké jox la né déllowatal ci mara bo démé nga wax ko bo do ko temps la ci duggal mu enregistrer li nga duggal bindat ké jox la né demal ci mara parce que mo nekk terrain bi ñom déjà sen part jeex na fofu légui ci doomu borom bammi dañu dess so ñëwé da nga yett aksi ki ci biir su génné rek yow amu temps ragat da nga wara dugg parce que duggal nga faré bo ñëwé damay jëlat liste bi lire ko dama lay laaj moy ndax wax na la ndabu sangat bi ñaata la dana wax na mako de numa koy fayé man la duma wéssu ñaari parti ñaari trans duma ko wéssu ci yoon ben trans la waro nek mais xam fi jamono tollu damay wote buste bu tollu ci 32 millions tek pour ñi nga xamné jamono da leena japp bu ñëwé au lieu ñu wara fay dimanche bi lepp jamono japp leen man ma tibbu sama xaliss mo telifé xana leg mu def man ak ñom mais dootul man ak ñom ñoma kété geejgi la ak ñom ñoo wara rembourser leg mo paré nek bu keet bi ñew bu mako xasse lire ñaar la laaj waxna ndab ñaata la nga dama waw man ñaari parti diko wess nga dama waw wala deet bo dama baxna ma def jatt na la demal ñu jox la rosi rosi bi mo lay garantir ne bo ñewé dimanche sa ndabu sangat valé dina ko bu fekke neuruma la jallal ci dimanche do jot rosi mais bo wara jall dimanche da ngay am rosi ñu enregistrer war ko ci machine bi jox la rosi nga dem légui so ñewé dimanche liste biñ fi bawone kayit biñ la enregistrer ñom ci man lay dess parce que si lay xol pour mëna sak pex xam lu nek ak lu mu laaj ak saraxam rusi biñ la jox yow mom nga yobbu légui so ñewé dimanche da ngay dem dag ticket rank ndax dimanche fi da fay xat samedi ci ngone ñu commencé nañ finance malheureusement légui sant nañ yalla ba yokku nañ yeen niveau sécurité bu baax pour ñepp nekk jam lolu tamit ci liggéey bi la bokk ñi na ci wañu ñi ci wañu ngir sekkel ak njabeen ak njobeen ñu wara sak pexel li jëm seen côté dimanche so ñëwé da ngay rang ba acte ma jël ticket bi vérifier ko ñu ma garab sangam ak sangam la compose garab bi ma ne rek ben garab bu ma jox nit ñi mais jaddi ñoodul bok parce que man nga bolé fukki xamar ta duñ bok sant falay donay di changer na frit bi cey fatimi bokkuñ ci lay bu cha ta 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 da fa da fay laaj décourtiguer ak xaal bo xamné han faaw nga nek benen monde budul bi budul lolou waxi kessé duko def sëriñ bi han mais jour consultation nit ki jël carton jaune moy kan moy ki ñew malay laaj lan moy soxla yi sama sang daf ma door mbéj ak daf ma du moyo d'accord merci jerejeuf mais so ma beugé duggal ci vie privé ak la gayni dundou la suis désolé parce que mon duguma ci vie privé jamo bo ma beugé wax né dama jappanté diou sangam wala diou sangam jana serigne sangam arrête man ka jugé kéñak ki jugé mauritanie gi la yamal la djuma lay fo jugé parce que gis na kéb li ci nek soxla yi la la laj ndax limay du man ma lokay laj mais ñi nga fekk ci biir ñoy laj dañ moy soxla yi
kon règlement yi faaw nit ki xam ko leena so ñewé jall gam bobu nak mo lay waré ma joxat la kayit bi parce que limay laacc mënoma ja tontu do ma pertal temps dama la jox kayit nga den ci biti so demé ñom ñu joxat la né li moy règlement yi nga tok 10 minutes di joxat la kayit nga ñewat su ñewat da nga yaru dal ma jox la contrat ni sak pexé kana li lérna mbir faaw ñu organiser ko parce que fi mbolo di dajé rek faaw ay règlement am bu règlement amul da fay compliqué hein même bu don ki ma bok ak direct sax bu ñëwé day dem ci rang ñepp ci bok yam sama grande sœur la wax buma bok ak ndey ak bayam njabotam ñëw na fi indi ko mu fébar dafa dem dagg tiké ci rang ba tokkar ak sama bi jël tiké jox ko mo tax yow mi nga xamné da ngay japp na sumay ñëw ci kenn bëggul na dem na tawr ko sama fébar man bo ñëw da ngay fay prix ndax garam nak bu ne dafa am sarax man dafa am lu mom am lu momul lima momul duma top bëggu nit ba tax ki bo nek connection bi nga lo raana ñëpp est ce que peñu ni jarna lool duma ko def da ngay fay prix ba sakk pex ñu la nekkut sama loxo nak ndam li ci loxo yalla sama borom nek waye bu meena la taraf tax na do mo borom bambel nga am ak affaire da xam ci fatu bokul di jamono yi wala at yi mom samay at la mom ayé wona sa momel xayal ko deg sereer rek machallah kon nak serigne bi leral yi amna solo yakarna ni ñi lay deg itam dinañ ci baye xel yeksi nañu nak fi nga xamni fofé lañu fasiyene yekete jotay bi waye faaw rek ñu wax ci actualité jamono yi rew mi ñaar ño gis ñuy waxtaan la ci ëpp Ousmane Sonko ak Adi Sarr la ñuy waxtane assemblée nationale muri nañu mbalanum kiray mi li ci dess rek moy mu janok atakat yi yow no jangati mbir yi waaw mom day man dembu sa dama dag sama temps sama liggey pour dem di deglu dialogue bimu don def ak tasko xibaari bari wax di nga nit buy wax lire ko ci karama muy heybam dëkk bi ñu nekk nak dundu da ngay dé bo xasse dé nopplu nga waye réew bi ñu nekk ma ngi mise en garde ak di ñaan suñu autorité yi né li xéñ neexut lay neexut ndax dama ko wax njabot ba ki dem nako dama gis ay njabot yo xamné ñu ci lor ci ciow li dañu ci ëpp ndessane ay ndaw lañu nekk mu dox ñi wara wax xam nga bay ba tal bi tak ngay dabu man na ñak mom njit la yalla da ko denk pouvoir ngir muy jéggelé ak di jëlalé ku fi nekkon senor dem ba fi jige ku fi nekk dem bu fi jige ku fi nekkon dem momit non lay démé mais dañ koy ñaanal yalla régime yalla ko terminé ci jamm té mu doon digënt ci mom té kenn bañ ci lor waye mbokk bi di Ousmane Sonko yalla yalla fay ciowlu ci jamm té mu doon jiglay réew mi xayan ko dégg sérigne rek machallah kon nak sérigne bi yeksi nañu fiñu yëkëté jotaay bi lan ngay tagok askan wi waxana bak tay sargal rek ki ma amul kudul mom ni asser sayyid mohammed mustafa te dundam nak ama njariñ lol umma islamiyya yalla borom bi dundul ko jinni ak ni ko ko yene wa ma salika la ilaha illa anta wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sante bu bax ken du gul bu serigne mustafa wa waye fek na matar ngay waxna ma ay xéti taxawayam yépp li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daïra bi wa tabarakallah li muy def yépp mu di ko def ku ko wax mu ne pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuuti wul yàlla ko ci yàlla jàppale te yàlla ci bel ko buntu barke ñu ko sékkal ñëpp